Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen yam seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie. Gars yi tey si biir vidéo day ñëw si benn vidéo bu ndaw boo xam ne voilà pour ñi nga xam ne dañuy faral di gis di faral di am problème du mel ni voilà. Léegi nag dafa am benn iPhone bu fi ñëw léegi mais nag moom problème la am muy partage proximité bi voilà maam partage proximité bi dafa ñëw si téléphone ba pare te xamut naka lay def ba dindi ko. ñu leen wax képp koo xam ne parfois dugg nga am nga option boo bës ba gis mu def la partage proximité bi te mënoo jàll option bi tey si biir vidéo dina leen wax naka ngay def ba jàll ko c'est très simple voilà. maanaam partage proximité bi nag maanaam boo xasee parfois ba gis ko sa téléphone maa ngi doo am accès pour dugg fenn doo am accès pour bës sa bouton bi doo mën a am accès pour fay téléphone doo mën a am accès pour yokk doo mën a am accès pour tëji téléphone voilà da ngay jàpp ne sa téléphone bi dafa am problème wala ngay dem si wala ngay dem si ay réparateur voilà ñu la siy tax voilà. képp koo xam ne gis nga daal partage proximité bi si sa téléphone voilà nga bës option boo bës rek maam nangu sa déplacé wu naka nga def ba dina ko c'est intéressant. léegi première chose que li ngay njëkk a def voilà mooy voilà léegi da ngay xool da ngay jël sa téléphone léegi boo jëlee sa téléphone léegi naka ngay def mooy da ngay jël sa téléphone léegi boo jël sa téléphone nga jël bouton bi nga xam ne moom mooy diminution bi ça veut dire que bouton bi nga xam moom mooy wàññi son bi léegi nga cliqué ko léegi boo cliqué léegi nga cliqué bouton bi nga xam moom mooy augmenté volume bi léegi nga bës ko léegi boo bësee ba pare léegi nga da ngay boole 1 2 3 4 da ngay boole 4 boutons yi nekk si sa téléphone bi yëpp voilà. léegi da ngay jël sa deux baaraam nga bës nga teg ko fii léegi nga tegaat fii léegi nga bës maanaam daal 4 boutons yi nga xam ne moo nekk muy bi nga xam ne mooy wàññi ak bi yokk ak bi éteindre ak bouton bi si digg bi bouton yëpp ngay boolandoo après nga bës ko nga def ko benn clic maanaam boo koy def nag benn dessus maanaam benn dessus jiitu moroom yëpp ngay defandoo un clic voilà. léegi ñu cliqué ko xool voilà xaar ñu cliqué ko léegi boo bësee bouton yi ba pare léegi bu fay téléphone fayee bu tàggaale léegi fii la ni waaw léegi ñu patienté téléphone bu tàgg waaw léegi bu ñu bësee 4 bouton yi mën nañoo patienté bu tàgg léegi ñu patienté téléphone bu tàgg voilà. léegi automatiquement bu ñëwee da lay demandé nga dugal sa code léegi dugal suñu code léegi voilà léegi boo dugalee sa code léegi da nga gis sa téléphone bi appel proximité bi mu la doon demandé léegi da nga gis bi rek léegi am nga possibilité léegi daal duggaat fa la neexee di utiliser sa téléphone comme na nga daan utiliser avant voilà sama gars léegi noonu rek lay dindee pour ñi nga xam ne dañuy gis seen téléphone option partage proximité bi voilà di inquiété wala di jaaxale naka lay dafa dindi ko voilà noonu rek nga koy dindee da ngay cliquer boole 4 boutons yi nga xam moom moo nekk si téléphone léegi nga boole yëpp téye ko léegi bu téléphone bu redémarrer automatiquement bu tàkkee da nga gis option boobu daal di mais nag option boobu pour option bi nii voilà pour ñi nga xam day utiliser 6S 7 plus ak 8 plus ñoo ko mën a jaay option boobu mais bu fekkee da ngaa yor li tàmbale XR jëm kaw léegi boobu dinañ si defaat benn vidéo wax leen ban yoon ngay jaar pour bu ñi nga xam ne dañuy yor téléphone yooyu voilà pour bu ñu gisee seen téléphone partagé proximité bi voilà naka leen ëpp dina ko voilà sama gars yi jaa ngeen jëf à la prochaine.